Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci xeeti wopp yi nga xamante ni léeg-léeg sunu borom di ci nattoo mbindeef yi mooy li ñuy tudde bokkaale ak yàlla jàppe kenn wala lenn nga jàppe ko yàlla wala nga fob barab bu yàlla yeyoo nga jox ko kooka wala loola yooyu bokk na ci wopp yi gën a bon muy bokkaale yàlla yàlla ñu ci yàlla musul ndax mooy cër ba borom bi moomoon yeyoo ko nga rocc ko jox ko keneen koo xam ne yeyoo ko wala leneen loo xam ne yeyoo wala ngay jaamu koo xamante ni yeyoowut ñu jaamu ko ndax yàlla rekk nag moo yeyoo ñu koy jaamu bokk na ci li nga xam ne ab jullit bu nekk nag war na koy xantewoo di ca xër mooy bu nekkee àdduna mu fexe ba lu koy musal ëllëg yowmal xiyaama ndax musal ko foofee mucc ak foofa moo am solo kon nag jullit bi bu nekkee ci àdduna lépp luñ ko wax ne mën na laa musal ëllëg yowmal xiyaama musal la ci sawara sa wala yaasu billah war na koy bàyyi xel te li ñuy bëgg a waxtaan nag mooy ab njistalkat te mooy koo xam ne la muy jëf yàlla taxut bari na ci alquran ak sunna foo xamante ni sunu borom ak yonent bi ña ngay fedd ne kuy njistal mooy kay jëf di jaamu wala muy jëf te yàlla taxut nee na du mucc ëllëg bokk na ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sama xeet wi de am na ñañ cee njëkk a tàbbal sawara kon nag biir xeetam wi nag ñu sàggan ñi nañ bàyyi xel loolu nee na am na ñañ cee njëkk a tàbbal sawara ñett lañ ka ca jiitu mooy koo xamante ni dañoo woote jihaad ci yoonu yàlla mu jël ngànnaayam ànd ca te jihaatut ngir jëmmi yàlla njistal dong moo ko yóbbu ca jihaad ja ngir bëgg nit ñi wax ne jàmbaara ngi ku ñaareel ka mooy ki nga xamante ni borom bi jox na ko xam-xam ci àdduna mu cay njistal fu mu cay waxee rek ngir nit ñi déglu koo tax waaye waxul ngir jëmmi yàlla kookaa ca topp ku ñetteel ka mooy ki nga xamante ni day njistal ci tabeem waxtu wu nekk ma ngay joxe alal ñu naan nit ki tabe te fekk na yàlla taxut bëti nit ñaa tax ñii ñëpp nag yonente bi nee na ëllëg ñay njëkk a tàbbi sawara ci xeetam bi ci lañ bokk yàlla nañ ci yàlla musul moo tax nag jullit wërta sàggan bay alak boppam te di ko tey te bokk na ci alak sa bopp te di ko tey nag mooy ngay jëf te yàlla taxut ngay jaamu yàlla te yàlla taxut ngay def lu baax te yàlla taxut ku mel ne koo xamante ni su nekkee ci biir mbooloo bu ñuy taxawal julli mu taxawal ànd ak nit ña waaye wóor na ko ne su ber woon day waxtu julli dana ñëw ba jàll te du tax mu julli kon nit ñaa taxoon muy julli ak ki nga xamante ni gis na nit ñi sarxe muy sarxe ngir bañ na nit ñi ne maanaam kii day du joxe alal ku ngott la ku nay la du sarxe ngir bañ nit ñi wax loolu rek tax muy sarxe te bu wéetoon du sàkk sarax ak ki nga xamante ni fu ñu noddi ajjuma mu sol mbubbam ngir ne ñam dendeel rus na ñuy gis leen ñuy julli ci ajjuma te demut loolu doo nga tax waaye su gisoon kenn demut te amul benn ngànt itam du tax mu dem ajjuma loolu mooy njistal wala kuy jokk ak bokk te yàlla taxut wala ngay dimbale sa ñaari wayjur te yàlla taxut waaye ragal nit ñi rek bañ ñu ne da ngaa sàggane ak mbokk a tax nga koy def bañ ñu ne da ngaa toppatuwut say wayjur moo tax nga koy def waaye yàlla taxut wala tabaski jot nga jënd xar mu rëy di ko rendi te yàlla taxut waaye ngir puukarewu ci si diggante nit ñi rek a tax njëstal moomu nag baaxut ndax sunu borom nee na fa waylul lil musallin aw xur la lañ wax ne wu nekk ca biir sawara yàlla nañu ci yàlla musal nee na ña ko borom bi dig dey mooy ña nga xamante ni seen ak julli dañ cey juum ak ñey njistal wayam nawonal maawuna ak ña nga xamante ni loolaal ñu ne tegal ak lum sew-sew luñ la àbb nga lànk ak lum tuuti tuuti nee na ñoo ñu dey la leen di nekk ëllëg mooy xur woowu ca sawara kon nag ñu xam ne mbokki julli ne njistal baaxut ndax day yàq jëf
te lay joo nit ki ci mu la koy puus ci muy njistal weesul bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg la nekk ci loxo yi nit ña nga jot ca te xamoo ne la yàlla dogal nga koy jot ci la nekk ci la loxo yi nit ña lam ca dogal ne da nga ci jot foo jaar da nga ca jot liy dindi njistal ci nit nag liy dindi ci njistal ci moom mooy mu tàmmal boppam bu dee def ak jaamu yàlla mu koy nëbb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na mbindee fi jëriñoo sóoraale ndax nee na koo xam ne mënut a jëriñ boppam dara nu muy jëriñe keneen wal xalqu laa yanfau nafsahu layaat fa kayfa xayrahu isan min al ibad nee na mbindee fi jëriñoo sóoraale looy def na nga ca bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala te bañ caa sóoraale mbindeef yi ndax boo yaakaaree ci ñoom mbindeef itam bu neexul yàlla njëriñ loolee du bàyyee ko ci ñoom te bu la borom bi bëggee jëriñ nag mbindeef mënu ci dara mu ne njistal itam amut solo ndaxte Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi melal di misaal am njistal mu mel ne ku am wurusu ngalam wu seer woo xam ne bu ko doon jaay ci prix bu normal ay junni la koy jaayee waaye mu ñàkk fulla ba wanteer ko ci ab koppar wala ab duubal wala ay franc te nee na mën na koo jaay ci ay junni waaye nag nee na loolu mooy misaal kuy jaamu yàlla te yàlla taxul ngay jaamu yàlla wala ngay def lu baax te yàlla taxul waaye nit ñaa tax nee na soo ko defoon ngir jëm yàlla mu fay la ca tuyaaba ju dul jeex nga ne ñukk yàlla fële di ko def ngir mbindeef yi doo ca am dara lu taggu nit ñi te ci àdduna la yem kon yàlla ñu yàlla musal ci njistal rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tusi qulubana bada is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayru rahimin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik tawil lana umran sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين